ngir yàlla ak yonente bi la war a sóoli boo yoreb xaysam jox ko ko lamin mii jox ko xaysam waa Casablanca kii ku baax la ku ñu yar la bu doon keneen la sa tur moom léegi la koy wàngi wàngi wala sa turu jabar après nag léegi ngeen nekk ci dëkk bi nekk ci àll bi di tegante dil di jaay taar bu ngeen demee Sénégal wari kat kat du xam nga jóge nañ Dubaï purutu purutu xaw ma purutu purutu xam nga booba léegi déggatoo Dubaï nee na waat nemm liñ nekkee lañ war a ba bëgg a dem Sénégal di teg xel looy teg xel looy jaay taar yow yaa wut si woon boo defaree sa kër gu baax ku cay dëkk yow ak sa njaboot daa jar ngand ngandlu soo yore sa oto bu baax koo ci yéegal say gaañ nag say mbokk d' accord ku tukki dellu sa mais bu ngeen nekk ci àll bi lekku leen naanu leen tëdd ci ponsu matt yi te ku ci ñibbi Sénégal bëgg a war oto jàmbur bi xiiri xiiri lépp di bor bor yi fii bor yi fële ngeen teg ko fan ne kenn du wax du ngeen jéem a defar seen àdduna suba ñetti fan yi ba mel ñu ko bind ci alxuraan ne suuf si lay perse ba nga génne meew bi ngeen njëkk a nàmp sa yaay ñu du xalaatu xalaat ñu du ngeen xalaat yéen bég bég bànneexu àdduna yow yow ak bànneexu yomal xam dafa mel ni alxuraan bi la ngeen koo xoolu àjjana la fa nekk ak bànneex bànneexu àdduna yëpp di ay coono yëpp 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 bagage iblis la ah bu àjjana ñu wax la ne la moo gën a nooy da ngay toog di xalaat muy nekk loolu lan moo ko dàq bii amul da ngay xalaat muy nekk bii da ngay jóg rëbbi dox ci ba sa dal di jeex dox ci ba sa yëri tilim léeg-léeg mu sot léeg-léeg du sotti génne wàng na ku ne ne xiw yu bët naan waa ji li muy wax dëgg la ay ca nee leen ko tasaare mu dem ci àll bi li muy wax dëgg la kay ngir yàlla jàppal leen ma ci dëgg dóorante bi bakkañ yow yow mi nekk Maroc kii wóolu la di sa Dakar jaar ci say loxo nga di ko million million 300 waa sëñ bi lii lan la di tegee xel danaa la jàllaleeg danaa la dugg li koy jàllale yow da ngaa moom frontière yow ma dem ba Maroc toog fa amoo foo naxee nga ne xaaral ma dem ba dëkki naar ya boo paree jaay ko naar yi naar yi toroxal ko loolu rek nga jël intention de ne mënoo lijjanti visa sa dëkk nga ne da ngaa dem Maroc di fa lijjanti visa nañ bàyyi caaxaan yi wax leen gone yi dëgg yéen a ngi loolu doomi jàmbur yi yéen a ngi loolu yaakaar yi jàmbur yi te ñu ci bëri benn doom la ñu yor billahi jël seen àdduna yëpp teree baag lépp teg ci loxoom jën jël trompé dali toog ni xiw daf ne yow nag yàlla yow dalaa beral loxo du loolu yàlla beralul kenn loxo yàlla nee na dox leen ci dëgg yéen di jàmm ngeen faatu ñëw ma dugal àjjana sëñ bi lii ba kañ lii ba kañ sag mardi mu fi jógee ñaanal naa yàlla tamit keneen ku mën mardi bi may def mu continue ko gën a yeete lu mu gën a yeete parce que kat yàlla nee na maa ngi nawloo jaam yi yeete li jëm ci man man nawloowuma jaam yi yeete lu jëm ca safaan ba lu jëm ca man man yàlla kontaan naa ci te mbir yàlla nag ku yebu nag di ci dox ne mooy njëkk mooy mujj man tolloguma fa ma naan non dama kii déedéet man gangster laa ba léegi waaye gangster bu jubal laa sëñ bi nga toog Maroc téye doomi jàmbur yi di nax bu dégg bëccëg tegoo ko fenn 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 sa waay ci kanam bu ñu ubbee ligne bi nga dugg lijjanti loolu ma nuyu waa Japon di nuyu Pape Diakhaté suma grand frère maa ngi lay nuyu di nuyu waa ji ndeysaan tur bi de laa jàppul sëñ bi na nga def lépp jàmm waaw yaa ngi naan ñu foofu am na consul bi am na ambassade bi waaye lu ngeen fa soxla bu dee ay passeport bu ñëwee dañoo bëgg a liggéey seen kaw mais loolu mooy lan passeport bu ñu fa ñëwee di leen ko defaral quittance rek ngeen war a dagg quittance bi ñëpp xam ne 20,000 CFA la moo xamuñ nag ñaata la doon ci dollar fii buñ fi ñëwee lim doon rek lañu cobrar boy yi lañu encaissé boy yi léegi nag la problème yéen ñi yor affaire wàllu passeport lan ngeen dem ba Japon wëlbatiku nag bëgg a encaissé boy yi leneen ngeen teg ko fan bu dee nag ab da ngeen defaree woon leen ko ambassade ab salle lañ luyee ki ñëw war a defaree quittance nga ne ko quittance ngay dagg kat waaye mais salle bi kat dañ koo luyee kenn ku ne $5 la wala kenn ku ne $10 kuy déposé si loolu vous avez plein de droit waaye nag yegg nag bëgg a teg yeneen charte seen kaw passeport 20,000 nga yegg bu ko encaissé 40,000 ah boo paree daal jël 20,000 def sa poche non ça existe pas hein ci nag ki ko wax nag dana dugg fii man akizuma ki ko wax ne naa ko bu ligne bi ubbee nga ubbi wax année bi wax ñe waa passeport yi boo mënoon a jaar seen tur wala identifié leen nga wax ko fii bu soobee yàlla dana jàll yegg fa mu war a yegg lii lan la ak tirien ak nafiq jël diine teg na le jël lu baax teg na le jël sabar teg jëli fen daal di fan la yàlla bindee fen chaque jour ma wax leen ko du bible du alxuraan yàlla bindut fu amul fu ma gis ci alxuraan boog ci liñ ma ci yeeman jànguma ko soriwuma ci de sama baay moo doon toog ne ndeysaan xoolal saar wi sama baay man dama am fit wax ko ku xam sama baay ci kaamil nga ko xam ak alxuraan ne xoolal fii bi yonente bi ne nangam nangam xoolal fii sama borom lam tontu ci loolu laa doon for
waye gisuma ko sama papa ne xol fi yalla bindi tiaxar amut ñun ñoo indi tiaxar deggal ko iblis dal di rando ci jël sesam tek legui dekkatut nigeria dekkatut gana dekkatut cameroon moy ñu ne fang da ñew ba senegal ñun ñu ne ñoy muru ñun ñu ne ñoo neub suñu cieur ba ci omi tank ak omi lox dal di tegal ñu ses ñun ñoo gëna rebbi rebbi ku yalla bind ñoo la gëna yegg legui ses ñeega dubai ñeega europe waaw sera te lorto te bu len wax wërna fi xamna fe legui senegalais mom da jël ñew rek jël drapeau bi gagné ñep té bu ñëk ndaysan aduna fo taxawné justice nationalité sénégalais bu dé tuba bu ignorant wul na xamna 54 états mu né no yeen pays bu tranquille pays teranga pays bu dox dara ci doxé histoire légui sénégal raw gabi gu ndaw gogou sénégalais jël numéro 1 ci pays ba am africain noir parce que li ngeen di ñoddi amut hein mën nga nek boy bu ndaw bëgg jël appartement 300,000 bëgg yor auto bo xam dina lak 200,000 way sëñ bi loy liggéey seigne bi fole bu wesso ministre ak maire kan lañ fay fay ay 800,000 nga bëgg yor gastop 800,000 dom xeyo gonto goro yato loy def dañ la denk su bigit yow loy def dañ nalak fi del jël xaj bi yobu ci banque bi lo ci wuti appartement 150,000 ki 200,000 loy jaay tar do wuti ñenti borno te ba wax ji ba nga démé bay fak fakal samp sa ñenti borno foko samp baana na courant bi tak rebinay majji majji nit ñi dugg taw du wacc sa kaw jeexna Moussa Ngom neena la fexel ba def lepp wut laqatu ka ya xam bu denk la ya xam bu seng la fexel dal bu ndox sen ba bu nit ñewé am fu mu tok mais li lan la ay way sedd len ci yalla jami han li teggu fenn Senegal nak mom ñew nak rangatiku ci walum ray kenn du wax mer xolal émission bi tay dama leena méré torop yeen nak yeneen yi ci dëkk yi benen mard bi yeen akhlu consul ci aduna ba mesu bu brésil bi be bo ngeen préparé semaine be yeen la di ngeen soppeku di ngeen solide yéré normal dugg ci terrain bi li yënd problème ñun lolu émission la ci def ak yeen bu saf ku bëgg woté ku bëggu ta woté amul problème parce que dañu nekk né ngeen fin de monde kon na fin de monde carte gu lèr nañ ñu yobalé carte gu lèr ci suñu xel bu ñu démé xamné li luñu fa tégal ñu xamone li jël foré nañ ko aduna indalé lan la chaque jour ben wax ha téméri site ak juroom ñen fuk ben amu ci jëriñ ray nako lamb ja ten ba lako sanni wéx nako té da ngeen ci mëntu jox ni li mu def du yoon mais ci kër bandi ba ngeen di dem nako tax ko doon bandi mu ha man kay bandi bu mag la man kay ko ma jéko dama lay ray fofu nga tok yow nga yëkëti caméra bi ku fëng ci bop wala nga wol ko police ci suuf ku fa am fit yéne ko may fit sidi yi rek yeneen japp ragal may ko fit ñoñu fa nek ñaar ay dof lañu ko tebaka la ak yeen ñepp yeen leen may fit woon rasulillah li bu ñew ba senegal sam ko fa ñew di waxi chaxan wala ma taxaw yor sama micro dama yow waxi chaxan sey bañ bu yamo nga teeku micro fer la yor fer rang na la arrière taxo ko juk ful nga ci wax ak fayda ak luy avancer lo ñun on est mar mais sidi dañu ñew set ku tekki dara wekk lako mu naan ah ko wax li ko def li ah li lan la ngir yalla ak yoonte bi muy man ak yeen legui masla zero genn na xex day jeex xex du fi mossa jeex bu togn jeexut xex du ah man de bawma way dal man xamna lima ba mom moy bu jeuk da nga na xat ga layna magi sa kaw non legui xat ga layna na la deglu nga dugg nak ci la ca dess bo ci dugge mom da nga ba ca fek mais detaay yu ndaw yu nga xamne ñom doon tangal mom maitrise na ko legui ba tek ko nele parce kat ku ñepp tok di ñaanal ku ñepp tok jël xalaatam bu baax li nga xamne mo ci jugge baax mu diko jeriñu paté barabo xex bu gaaw bu doon def mais nak amna ñaari point dooma poñe dooma saga moy bu ko doom wala